Bambay maamam baaray baayam Sëriñ Abdu Kumba Suuna Baa jaale naa ko alhamdulillahi alkarimi silminan ala istighali bi furudin wa sunna. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, auditeurs yi nga xam ne ñooy seetaan rajo Siggil Jigéen, ñooy diglu rajo Siggil Jigéen di seetaan yéen internet bi Ligue Xombol, ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di feeñal mbégte bu baax ci teewaay bu am solo bi. tey nag ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke di ibnu Serigne Abdou Mbacke Kumba Suuna, ñuy dëgmal bis boo xam ne bis bu am solo la ci noonu. ñu fekk ko këram mu toog ak njabootam ak ay taalibeem, ñu am lu am solo lu ñuy dëgmal. bëgguma ci guddal, dama leen di bàyyi rek ak ki nga xam ne moo di imam Amdy Kane mu wax ñu tuuti ci ki nga xam ne mooy imam Abdou Mbacke Kumba Suuna. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ci turu Serigne Cheikh mi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Abdou di woote bis boobu te di ko jiite ànd ko ki rakkam ak i taalibeem ak i bokkam. ki nga xam ne moom la ñuy wooteel bis nag te war koo màggal, ñun tuuti nañ ci waxtaane ay jikkoom wala ay jaar-jaaram, ndax du woon nitu saayir nitu baatin la woon. nitu baatin nag nitu saayir mënu ko waxtaane, waaye daal li ma mën a wax ci moom moo di jëmm la joo xam ne bisam ñëpp a ci war a teew, te it ñun naatable woon ni ku teewee ci bis boobu yàlla suñu borom dina la jéggal. kooku nag kenn la ci Serigne Touba, ndax Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Serigne Touba mooy waajuram, kon kenn la ci Serigne Touba. waaye nun ñu dundoon ak moom dëkk ak moom bari na lu ñu xam ci moom loo xam ni du xaj ci jotaay bi, waaye su bis baa ku ko bëgg a dégg boo fa ñëwee duñ ko dégg. kéemtaan yu bari def na ko, nekkoon nit ku ragal yàlla, nekkoon ku mën a jaamu yàlla, nekkoon ku maandu, nekkoon ku ñeme dëgg it nag. waaye yàlla suñu borom daf ko féetale woon nag ak magam Serigne Mbacke Madina, mu jël lépp jox ko Serigne Mbacke, di xamle Serigne Mbacke, di wone Serigne Mbacke nëbbu boppam. kooku mooy Serigne Abdou, kooku la ñuy màggal. kooku la Serigne Cheikh wax ni mu ngi koy yëgal ñëpp, di ci woo ñëpp, di ñaan ne képp koo xam ne yàlla baaxee na la ba nga teew fa ñu jéggale say bàkkaar te darajee Serigne Abdou. kon li ci des nag ku ko bëgg a xam rek si bés baa nga ñëw teew. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Amdy, kon ñu jox kàddu gi ki nga xam ne moo di Cheikh Abdoul Ahad, moom itam mu indi ci bis bi li nga xam ne moo di contribution. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sante yàlla suñu borom julli ci suñu sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di siyaare mbokki jullit yi fi nekk, mbokki taalibe yi ñëpp, di jiital nuyoo bi ak ziar bi ci Serigne Cheikh Mbacke mii di xalifatu Serigne Abdoulahi Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, bi ñu jox ndigal ñuy jël kàddu di wax ci turu Serigne Abdoulahi Mbacke, di ko waxal mboolem taalibe yi, mboolem jullit yi, mboolem ñi ñu bokkal Serigne Bara ak Serigne Touba. Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Abdoulahi Mbacke mooy woote ak cant akuk fàttaliku akuk ñaan di ko defal waajuram nga Serigne Abdoulahi Kumba Suuna Mbacke. cant gi ak ñaan gi mi ngi ciy jiital Serigne Cheikh Bombali Mbacke ibnu Serigne Mbacke Madina ak mboolem njabootuk Serigne Mbacke Madina gi ñëpp. mi ngi dem di woo mbokki waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yi ci ndigalu Serigne Abdou Karim ibnu Serigne Abdoul Hasis Bara ak mboolem magam yeeg rakkam yi bokk guy mbindi ñëpp ak mboolem wóolërey Serigne Abdoulahi Mbacke yi mu bokkal Serigne Touba. Serigne Cheikh Mbacke nee na mi ngi leen di fàttali bis bi mi ngi nekk le 18 janvier 2025 incha allahu taala bu ñu ci yàlla yóbboo ak jàmm. nee na bis bi mi ngi ciy woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yi, di ci woo waa Xombal ñëpp, waa Réfone, waa Ngunjaan, waa Ceneba ak waa Dakar ak fépp fu soppee Serigne Abdoulahi Mbacke nekk. nee na bis bi mi ngi ciy woo waa Mbusoo bi, mi ngi ciy woo waa kër Serigne Abdoulahi Ñaan Jóob, mi ngi ciy woo ay mbokki boppam, ay xaritam, ay soppeem ak képp ku nekkoon kóllëre Serigne Abdoulahi Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. nee na mi ngi ciy woo Mbiki Jéey ak Adja Kinne Ndaw ca Mbuur ak njabootu Booli Njaay ak njabootu Jéebi Doko ca Mbuur. nee na mi ngi ciy woo bépp jullit
bàyyiwul kenn di leen fàttali ne bis bi fukki fan ak juróom-ñett la ci weeru janvier bii ñu jëm ci 2025 bis bi nag ci Daaru Rahman di ko fàttali waa Daaru Rahman ak li war waa Daaru Rahman ñëpp nee na it bisub sant la bisub ñaan la bisul fàttaliku waaju baax ja sëriñ Abdoulahi Mbacke kàddu yi nag ñu ngi koy yëkkati ndigalu sëriñ Cheikh Mbacke lépp loo xam ne ni manqué na ci du ci moom waaye ci ñun ñii la waaye buñ sañoon nit lépp luñ ci waxit day nekk loo xam ne nit luñ mën a rafetlu lay doon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad xam naa kon ginnaaw bi mu wooyee njobootu Serigne Touba gépp ñu woo njobootu Mbusoobe ñu woo njobootu Killa ak doomu Cheikh yépp dañuy daal di jox ki nga xam ne mooy Moustapha Dieng moom itam mu woo askanu Njengeen wépp ci bis boobu nga xam ne moom la ñuy dëgmal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki jullit yi yéen mbokki talibe yi ñu ngi toog fii ci xombal ci këriñ sëñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdoulahi Mbacke moom sëriñ Baara ñu am bis boo xamante ni dañ ko baaxoo woote at mu ne muy ñaanu sëriñ Abdou ren jii nag suñ borom mi nga xamante ni mooy defal dimbal mu dolliñ ci ndimbal bis boobee tombeek mbokki sëriñ Cheikh yi nga xamante ni ñoo bokk ak moom ci wéyjuru meenam ñu ni dañ koy fekk si siyaar ko bis boobee moo dëpp ak ñaanu sëriñ Abdou gi sëriñ Cheikh boole ko kon nag sëriñ Cheikh nee na mu ngi ci woo mbokkam yi nga xamante ni ñoo bokk askanu Ngembe ñun ñi nga xamante ni ñun la yàlla dogal itam ñu jiite askanu Ngembe itam ñu ngi ci woo képp koo xamante ni ci askanu Ngembe nga bokk ak foo ci bokki ak noo ci mën a bokki rawatina nag barab ba nga xamante ni jëlañ féete muy kër sëriñ Mbacke Madina ñu ngi ci woo suñu bokk kër Mor yi suñu bokki Njaane yi suñu bokki Cile yi suñu bokki Ngunjaan yi Jaag Mborwaay Mbusnaax Naafaar ak Njaane ak kër Ibra Fall ba kër Malamin képp koo xamante maanaam wala réew sëriñ Abdou la woon rek ñu ngi la ci woo ci bis boobu nga xamante ni amuñu lu dul moom ndax sëriñ Cheikh dafa boole ñaanal way juróom ay mbokki boppam di ko fekk si loolee nag tawfeex la joo xamante ni suñu borom daf koo dajaleel ci bis bii kon ñu ngi ci woo ñëpp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala képp koo xamante maanaam dikk nga ci yàlla mi am pay yàlla na yàlla fay képp koo xamante maanaam dikk nga àndaale jàngoro ju man doon yàlla na suñu borom safara ci barke Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dox ak mbokk nag mu nga ci biir bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi fi teew di nuyu sëñ Cheikh Mbacke mi xalifa sëñ Abdoulahi Mbacke di ziar sama mbokki jigéen yëpp di wax nag ci turu soxna maam Jaara Buso mi xalifa Cheikh Abdoulahi Mbacke bu jigéen maay wax ci turam di woote nag bis boo xam ne nii ñu fi jaar ñëpp wax nañ ko di fàttaliku suñu baay bu baax ba Cheikh Abdoulahi Mbacke ci nekkamam bi nekkoon fii ci jamono di ko ñaanal fas yéene koo def le 18 janvier fii ci Daaru Rahman di ci woo nag suñu mbokk jigéen ñi ñëpp di ci woo nag suñu mbokk Mbàkke képp ku ñu bokkal Cheikh Modou Lamine Bara ñu ngi la ciy woo ñu fekk suñu fii ci daara yi sëñ Mbàkke Madina di ci woo nag képp koo xam ne bokk nañ ci maam Maaram ba ci maam Baale maam Aysa ñëpp bàyyiwuñu kenn woo waa Guy Mbind ñëpp nag koo xam ne suñu doomi bàjjen yi ak ku ñu bokkal Cheikh Abdoulahi Mbacke ku ñu bokkal sëñ Baara rek ñu ngi la ciy woo ñu ngi koy fàttaliku di bisub Cheikh Abdoulahi Mbacke bi ñu fàttaliku di ko def nag at bi jot tey nag dañ koo gën a yaatal moo tax ñu ci woo mbokk jigéen ñëpp ak ku ñu bokkal sëñ Touba rek ñu ngi la ciy woo ak foo ci bokke asalaamaaleykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides yal na fi yàgg te ànd ak wér ñu toog nii ci wetu xalifa bi di Sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëñ Abdoulahi ñu gën koo min ci sëñ Abdou Kumba Suuna Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Lamine Bara ibnu Cheikhul Khadim sëriñ bi nekk ci kanam ay rakkam sëriñ Bara Mbàkke ibnu sëriñ Abdoulahi borom dari mu duppee ko maamam ak sëñ Abdoulahat mi doon wax ci turam ak sëñ Cheikhul Khadim ak mbooleem njabootu Cheikh Mahamadou Lamine gi waaye mbooleem njabootu sëñ Abdou gi ñi fi teew ak ñi fi teew ñëpp ñu ngi yëkkati kàddu nag ci turu sëriñ bi di waxit ci turu mbooleem mbokki taalibe yi kon sëriñ Cheikh Fulko ngi leen di woo ci bis boobu di bisub sëñ Abdoulahi Mbàkke
di ci woo kilifaam sëriñ Ibrahima Mbacke ñaamar ak sëriñ Xaadim Mbacke ca daara ja moom sëriñ Mbacke Madina di ci woo it sëriñ Abo Baraka xalifab sëriñ Fàllu waaye di ci woo it sëriñ Murtada rakkam waaye di ci woo sëriñ Daam Atta xalifab sëriñ Ibrahima Mbacke waaye di ci woo sëriñ Ismaahila Mbacke xalifab sëriñ Mor Jaara Mbacke di ci woo sëriñ Sidi Mbacke xalifab Cheikh Abdoul Ahad ak soxna maam Jaara Mbacke rakkam ji nekk fii ci kër sëñ Ibra di ci woo sëriñ Cheikh Mbacke xalifab sëñ Abdoul Xaadir Mbacke ak rakkam sëriñ Basiiru Abdoul Xaadir mi yor kàddu sëriñ bi waaye di ci woo sëriñ Cheikh Saalihu xalifab sëriñ Saalihu Mbacke ak sëñ Moustapha Saalihu rakkam waaye di ci woo sëriñ Cheikh Sey xalifab sëñ Sohaybu ak sëñ Abdou Samad rakkam waaye di ci woo sëriñ Mamor Mbacke xalifab Cheikh Mamadul Mortada waaye di ci woo sëriñ Basiiru Anta Ñang xalifab maam Cerno Ibra Faati waaye di ci woo sëriñ Sidi Mbacke xalifab maam Cheikh Anta ak sëriñ Abo Mbacke xalifab Daaru Salaam waaye di ci woo sëriñ Basiiru Mbacke xalifab sëñ Cheikh Absa Mbacke ak doomam maam Cerno mi nga xam ne mooy xalifab maam Cerno mii nekkan fii ci xombal ak soxna Kana Mbacke waaye di ci woo sëñ Amdi Muudu Mbenda Fall di xalifab maam Cheikh Ibrahima Fall di ci woo sëriñ Ibrahima Xujja Mbacke xalifab Cheikh Ahmadou Ndumbe di ci woo sëriñ Cheikh Assane Seck xalifab maam Amari Ndaag dëkk fi Ceneba waaye di ci woo sëriñ Mbay Mansour xalifab maam Sidi Hadji Malick di ci woo sëriñ Maam Mor Mbacke Touba Toul ak sëñ Amidou Mbacke rakk ak sëñ Omar Mbacke di ci woo sëriñ Jili Buso xalifab sëñ Baaxir Buso sëñ Mbacke Buso di ci woo sëñ Isxaqa Mbacke fii ci Njongeen di ci woo sëriñ Issa Mbacke fii ci Puufun sëriñ Maxtar Mbacke fii ci Kër Lamine sëriñ Saalihu Mbacke fii ci ginnaaw daara ji waaye sëriñ Baara Mbacke xalifab sëriñ Fàllu Ngoojaan ak rakkam sëriñ Saalihu ak sëriñ Xaadim Mbacke Daaru Salaam Aneen moom it di mbokkam di jàngalekat di yarkat kon sëriñ baa ngi ciy woo it sëriñ Fadilu Fall xalifab Cheikh Baba Fall di kenn ci seex yi nekk fii ci tund wi waaye di ci woo sëriñ Sumbul Silla xalifab maam Tafsir Buubu Silla ak mboolem ak njabootam te buñ ca tuddee sëñ maam Balla Silla moom sëñ Baara Silla mu yóbbaale mboolem ahlu ci la gépp di ci woo sëriñ Cheikh Sarr xalifab sëriñ Baara Sarr di imaamu jumaa ji ak mboolem njabootuk sëñ Baara Sarr gépp di ci woo sëriñ Ngañ Kanji xalifab Cheikh Ngañ Kanji sew xay waaye di ci woo sëriñ Carno Silla xalifab sëñ Basiiru Silla Ngas waaye di ci woo alhaaji Ale Fall représentant sëriñ bi fii ci xombal waaye di ci woo sëriñ Daawuda Puy moom it fële ca Tubatul waaye di ci woo sëñ Moustapha Fall Yaram di caatum Cheikh Moustapha ñu gën koo xam ci xalifa xombal waaye di ci woo sëriñ Mbàkke Siise ndax neex xalifab sëriñ Fàllu Siise ndax neex di ci wooy sëñ Sidi Fall xalifab alhaaji sëriñ Fall Kër Farang waaye di ci woo sëñ Moustapha sëñ Ma Silla Silla xalifab Cheikh Njaga Fa Demba Silla njéen sarax waaye di ci woo sëñ Abdoulaye Seen di xalifab maam Saalihu Seen ca Njaane ak mbooleem njabootam ga buñ tuddee imaam Mudu Ngom Seen mu yóbbaale njabootu sëñ Saalihu Seen gépp waaye di ci woo sëñ Fàllu Njaay jëwriñi jànkati xaside yi foofee ca daara ja waaye di ci woo sëriñ Ousmane Tine jëwriñi taalibe yi ci kër sëñ Abdou waaye di ci woo sëñ Cilla Baay Fall ak sëriñ Aliyu Fall bokk ci ñi nga xamante ne nii magi taalibe yi nekk fii ci Touba Ndouf waaye di ci woo daayira Xidmatul Xadim Njaayeen Guy waaye sëriñ Mor moom nekk ci jëwriñ ja di ci woo daayira Mafatihul Bisri Nganjul sëñ Abdoulahat ñang nekk ca waaye daayira Mafatihul Bisri Aneen daayira Matlabu Sifa i ginnaaw raay daayira Maam Jaara Buso te soxna Kana Mbàkke nekk ca bopp ba ak soxna Ndey Ñang ak soxna Xadi Mbay ak soxna Yaasin Njaay ñu ngi ci woo daayira Maam Jaara yépp waaye daayira Maam Jaara Buso Nganjul soxna Xadi Mbay jiite ko daayira Maam Jaara Buso Kër Makodd soxna Njóoba Fall jiite ko daayira Maam Jaara Buso ginnaaw raay soxna Ndey Ñang jiite ko waaye di ci woo it autorité yi tàmbalee ko ci président de la République bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye yàlla dogal muy président réew mi sëñ baa ngi ko ciy woo waaye di ci woo premier ministre Ousmane Sonko di doomi xombal ay way juróom jaxasoo woon ak sëñ Abdou ñu ngi ko ciy woo waaye di ci woo ministre de l'intérieur général Bassirou Tine waaye di ci woo gouverneur bu région Thiès
di ci woy préfet département Kees ak sous préfet bu Ceneba di Ababacar Wadd waaye di ci woo meeru Kees Ababacar Diop waaye di ci woo meeru Ngunjaan Mbay Jonn di député maire waaye di ci woo it meeru Xombal Magay Boy ak mbooleem action yi premier adjoint maire di soxna Mbaru Dieng deuxième adjoint maire di sëñ Abdoulaye Tine waaye troisième adjoint maire di soxna Ari Ndaw ak mboolem conseil municipal mi ngi ci woo ñëpp di ci woo maire Touba Toul Ahmed Dieye ak mboolem mbokki Touba Toul yëpp waaye di ci wor maire Ceneba Talla Diagne maire Ndiène Sarax Ahmadou Fadilou Fall ak mu Alhaji Moudou Kan Thiaw di premier adjoint maire sëñ baa ngi ko ci woo di ci woo président Lamine Gueye mi nga xam ne ku ne xam ne taxawaayam ci diine ji ak ci Xombal di ci woo Serigne Mbacke Anne mi nga xam ne responsable politique ci Xombal di ci woo Demba Ngoy Sibi moom it di responsable fii ci Xombal di ci woo docteur Diagne moom it di coordonnateur Pastef fii ci Xombal waaye di ci woo député Fatim Gueye Touba Toul nekkal fii mbooleem département bi su ko defee it sëñ Ousmane Tine mi ngi gën a soññ ay mbokkam yi nga xam ne ñoo gën a feete Ngunjaan ak Jaag ak tund woowu di leen ci woo ku mel ni sëñ Abdoulaye Tine Ousmane Tine Abdoul Ahad Ñang Alhaaji Ñang Ousmane Khady Tine soxna Astu Tine soxna Maam Jaara Ngom soxna Xaana Jonn ak Mbay Jenn Seen ak mbay xumma di ci woyit Mbay Ñang Bay Faal ak Muudu Ñang Saamel jëwiñ ak Muudu Fay Saamel ak Ilimaan Soggu Saamel ak Abdoulaye Seen Saamel ak Mbay Xay Saamel ak Mbay Soggu Saamel ak Oseynu Soggu Saamel ak Mbay Saar Saamel ak Xiisa Fay Saamel ak Muudu Seen Saamel kon sëñ Ousmane Tine ngi moo mbokk yooyu yëpp moom mi nga xam ne mooy jëwriñi taalibe yi waaye ñuy woo mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi képp koo xam ne daal sëñ Abdoulahi Mbàkke Kumba Suuna moom Cheikh Mamadou Lamine Bara xaman nga ko wala nga xam ngeen ni ci njabootam dala ci sëñ Cheikh Mbàkke mii di xalifaam sëñ Bara mii di rakkam ba ci sëñ Abdul Aziz sëñ Mustahin ñoom ñi nga xam ne ñoom it féeti nañ ci tund wi ak mbooleem soxna yi nga xam ne soxna Indu Mbàkke mii lu xew ci tund wi mu dem teew ak mbooleem sëti sëñ Abdou yi ñoom ñëpp ñi ngi maase di woo mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci bis bu màgg boobu di bisub sant waaye di bisub ñaan waaye di bisub fàttaliku góor yàlla googu nga xam ne sëñ Mbàkke Madina magam ja noonu nag bu ma doon fal xaali ci réew mi sëñ Abdoulahi Mbàkke laa koy fal sëñ Abdou Kumba Suuna loolu rek doy na ci seere kon ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn jànkati xasida yi la tàmbalee ci sëñ Fàllu Njaay sëñ Maxtaar Faal sëñ Xaadim Ndaw ak mboolem jànkati xasida yi bàyyiwuñu kenn ñu ngi ci woo ñëpp di ci woo ñëpp jullit ñi bàyyiwuñu kenn taalibe yi bàyyiwuñu kenn di woo journaliste yi di leen sant ñoom di leen gëm seen taxawaay waaye di si woo mbokki Xombal yëpp ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Ibrahima kon mbokk yi ñu delluwaat rek ci ki nga xam ne kenn la ci sët yi muy Ndey Sylla Ndiaye moom itam mu ñëw woo moroom yi nga xam ne ay sët lañu ci ku tedd kooku nga xam ne moom la ñuy fàttaliku le 18 janvier fële ca daara ja. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki taalibe yépp di ziar sunu sang bi Serigne Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Abdoulahi Mbacke ibnu Serigne Bara ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér barke borom Touba ba tax na ñun ñoo fi teewaloon sët yi ñuy woote rek sunu bisu maam bi nga xamante ni mooy Cheikh Abdoulahi Mbacke Kumba Suuna maa ngi woo sët yépp fépp fu sët nekk rek maa ngi lay woo ci sunu bisu maam bi parce que nag sunu maam nit la woon koo xamante ni nit ku baax ku bëggoon sëtam kon nag bésam bu ñëwee ñu koy fàttaliku fépp fu sët nekk rek war ngaa mën a teew ba tax na maa ngi woo ñëpp di leen xamal ne bis bi le 18 janvier la incha allah fee ci Daaru Rahman ñu ngi woon sët yëpp fépp fu waay nekk rek nga teew incha allah en tant que conseillère municipale
maa ngi woo aussi monsieur le maire Magaye Boy di woo monsieur le maire Abdoulaye Tine madame Mbarou Dieng première adjointe au maire di woo Henriette Farandaw troisième adjointe au maire di woo maire bi yépp maa ngi woo aussi tous les conseillers municipaux maa ngi leen di woo bu baax a baax ci bis bi ba tax na sunu yéene mooy yéen ñëpp ngeen ñëw teew te incha allah ñu ngi leen di xaar yéen sët yi nag ñu ngi leen di xaar ci bernde beeg yépp bu dara manqué incha allah na ñëpp taxaw ñu taxaw sunu bisu maam bi ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf. léegi nag xam naa ne dafa am kàddu yoo xam ne mënul ñàkk ñu wax ko ci kàddu yi beneen làkk muy séréer ki nga xam ne moo ñu koy defal kenn la ci taalibe yi muy Serigne Ousmane Serigne Ousmane nag kenn la ci taalibe yi moom la ñuy jox kàddu gi bu ko defee mu soññe ci kàllaamay séréer. mi lemtanu nun séréer fop Ousmane Tine leɓel Ousmane Seygen Bourwaay mi lemta nun ɓen ɓesane Serigne Abdoulaye Mbacké neke fogam nun fop no anda xam ndax ngujanari men Serigne Abdou ni ga fi'an xam migi andona fi'aneer no ɓiyum sax nik soɓami Pikine um liƴiyama tale mbam a yige ko liƴede kam bugo xaƴin um lemin nam fi'katane mbam kam ka tang France raga fe fi'a ñeen fukki at ak juróom ben Serigne Abdou fi'an xam kaga no ando itam jigam teranga way ginaaw ñaari wajur Serigne Abdoulaye Mbacké fi'an xam kaga i buguno ndi fi'ano ñaan fukki fan ak juróom ñett no samwe i bugo ndik mu o taalibe ref na jaak Ngunjaan Samel Mbusna Cangay in way xooya Aliou Seyni Cangay o ter fo mag in fop no Darou Khoudoss o teyat ni de Mbay Fay commerçant Ngombel ku ref na andano yit na bugum fa Serigne Abdou wada den Mbacké Kajoor meke bu mbalox ni ku andona yakara Serigne Abdoulaye Mbacké o yakare no kawta in den besan tigu fi yonde yasamo fi in ban yasamo hayki wadana besan Serigne Abdoulaye Mbacké yasam roga fi ajana fi dawsi bu in weke yakare na fop bu yamal ham jiwo ki kawe na jorto yi Serigne Cheikh hayki yit notna e tay joko yo ter fo Serigne hedena na yasam roga minnin me lo nik bu tabugna fi na bahitin yasam sunu wara mo kawtinde sante am dun bu baax baax yasam roga dimle warefna me fop in sante am bolon refna me fop ni jërëjëf sëñ Ousmane ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko muy kàllaama séréer xam naa séréer yëpp daan ko diglu incha allahu rabbi waaye li nga xamante ne moo am solo rek mooy kàddu yi fi jib yëpp ñu fàttali leen ne communes yi nga xam ne ñoo nekk Xombol ak li wër Xombol muy commune Touba Toul di commune Touba Refone di commune Diène Sarax di commune Ngoundiane di commune Thiénaba fu fi waay nekk rek Serigne Cheikh mi ngi lay fàttali bis boobu di la ci woo ndax képp koo xam ne teew nga fi tam ni ko sëñ am di waxee rek nan dem yal na ko yàlla defee noonu mooy yal na yàlla jéggal képp ko fa teew ay bàkkaaram bis bi nag dafa nekk bis boo xam ne bis bu am solo la ci ñoom moo tax baat téere bi nga xam ne moom ñàkk sikk kenn amul sikki sàkk ci moom muy ni ko alquran waxee laari ba fii alquran jooju nga xam ne moo may sëñ Tuubaa li mu am yépp seex bi nee na bu ñu xëyee moom la ñuy commencé di ko jàng nag ba àgg ci fukki waxtoog ba àgg ci 1h13 yu mel noonu ñu julli tisbaar mais diggante boobu ñu jàng kaamil bi ba jàng xatmu yi njàngam xasaayit rek la ñuy jàng def incha allahu rabbi bu ñuy jàng xasaayit ak di sikkar ba àgg ci 5h foofu nag ci la ñuy defee li nga xam ne mooy cérémonie officielle bi képp koo xam ne tam yaa ngi ñuy dégg suñu kàddu bëgg nañu nga teel a teew foofu nga xamante ni mooy ca daara ja ngir ñu mën a màggal bu baax a baax bis boobu nga xam ne bis bu am solo la ci nun muy bisu jàmbaar di bisu kilifa di koo xam ne nun ñii di ay ndaw fekk dundam ku baax ku woyof yal na yàlla yokk ay leeram xare ko jannatul firdaws ginnaaw nag bu ñu àggee ci cérémonie ba waxtaan na ba noppi guddi ga ci teewaayu Serigne Abdou Karim lay doon guddi ga nag ci leen fas yéene wéyal njàngam xasida ma muy képp kuy jàng xasida te nekk ci Xombol ak li wër Xombol sëñ bi nee na mën nga ñëw teew jiital ci nag ki nga xam ne mooy jàngkat bu mag bi muy Serigne Fallou Ndiaye Serigne Makhtar Fall Serigne Khadim Ndaw ak képp koo xam ne jàngkatu xasida nga fépp fu kuréelkat nekk itam ñu ngi lay woo nga ñëw ci kuréel ga kuréel gi nekk fii nga xam ne mooy Nuuru Daarayni di Njaayeen Guy wala kuréelu ma Fatul Bichri bu Nganjul noonu ko Ibrahima Tall lime bu benn kuréel manqué ndax bis boobu bisu Xombol la yal nañu yàlla dooleel ñun ñëpp kàttanal ñu ba ñu mën a teew kenn bañ a manqué wàcc al saqle naa yu aaxirul kabir wàcc al kabir naa yu aynul shaqir
moo xooti bi sëriñ baara nampal nay doomam kuy mbaake mbaake bambay maamam baaray baayam sëriñ abdu kumba suuna baa jaale naa ko waasiwal